moment bi li may yëg waa mbégte rek laa yëg yëguma leneen lu dul mbégte franchement parce que dañuy ñaan suñ borom rek mu di ñu jàppale parce que ndogalu yàlla jaam mënu ci dara ñun liñ am mooy di choisir mais yàlla la ñuy bàyyi muy dogal bu yàlla di dogal nag naan dinañ jaar ci ñaar téeméeri nit ñun jaam lañ dañuy nangu ndogal duñu neex mais dañuy nangu ndogal bi waaye dinañ góorgóorlu ba fu ñu jaar dinañ fa def loo xam ne bu fa jeeg jaaree bu ko jéemee sax du ko mën mooy sëy te yàlla tax jàpp nit ñi te yàlla tax ànd ak def ak ñoom defu nit jàpp leen jàppi nit waaw ba tax na tey yëg-yëg bi may am mooy yëg-yëg bi may yëg toujours rek bu jigéen amee borom kër mooy mbégte rek parce que loolu moo jaadu mënuñu ni dootuñ ci dugg duñ ko wax parce que ay jullit lañu parce que boo nee dootuma ci dugg rek mooy yaa ngi weddi suñu borom ay nattu yu ñu yàlla di teg la saa yu ñu ko tegee dañu koy nangu te buñ demee ba fàtte yi tamit franchement buñ gisee ku baax it wala kuñ am yaakaar dañ ciy dugg ndax yàllaa xam ku baax moo tax maa ngi kontaan di ñaanal ñëpp ñoo xamante ne bëgg nañ bés bu mel nii borom kër yàlla may leen ko ñi ci nekk nag yàlla saxal leen ci ñi nga xamante ne nii yàlla da leen teg natt ñuy dugg di génn buñ ko def du defet du gàcce góorgóorlu leen ba fu ngeen jaar def fa loo xam ne bu ñuy lim jéeg yu baax yi wala jigéen ñiy sëy dinañ leen ci boole sëy nag bakkan la suñu borom lu mu ci namm rek mooy am ba tax na bii ñi ngi ñaan suñu borom bi yàlla na nekk suñu dernier jëkkër ci barke Seydina Mohamed loolu rek la ñu bëgg di ñaanal suñu waajur yi jiitu suñu borom def ci ñoom ay xéewal tawféex foofu ñu nekk yóbbu leen àjjana ak kuñ fa fekk ku leen fa fekk di sàkku nag ñaan ci ñoom parce que seeni ñaan am na solo ci ñun di wax nag jërëjëfe Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibra Fall kenn Serigne Saliou Mbacké sant nañ bu baax borom Touba ay jullit lañ dañuy nangu ndogal dañuy nangu nattu ba tax na ñi ngi bàyyi lépp ci loxo yàlla suñu borom bi di nuyu nag toute la famille Diouf ñoom ñi nga xamante ne macha allah ñoo bëgg jaxasoog man ñu bokk famille man itamit ma bëgg jaxasoog ñoom bokk ak ñoom famille maa ngi ñaan yàlla na yàlla xool li gën mu def ko sama digganteeg ñoom ci barki Seydouna Mohamed dénk naa sama bopp Serigne